def naa ne def nañu réunion boo xam ne vraiment am na solo parce que partagé nañu de façon large ci question yi nga xam ne yépp war nañ ko aborder pour mën a waajal màggal gi jóge nañu ci question sécurité yi jaar ci question transport jaar ci question santé jaar ci question assainissement jaar ci question hydraulique muy question yi gën a sensible ndox wér-gu-yaram jumtuwaay yi nga xam ne ak déplacement yi nga xam ne nit ñi war nañ ko def pèlerins yi war ko def pour mën a egsi question yooyu yëpp abordé nañ leen ci façon bu gën a yaatu sous-préfet waxtaan bi mu njëkkoon a def point ya fa génnoon partagé nañ ko yokk nañ ci xam-xam ak xalaat yi judd ci diggante bi yokk nañ ci yeneen yi nga xam ne ci expérience la jóge indi nañ ci ay tontu jël nañ ci itam ay décision yooyu danañ ko gën a approfondir mën nañu wax ne samp nañu ay kuréel yoo xam ne parce que bu ñu dee waxtaan nii rek ci plénière bu toll nii nga xam ne depuis 11h ñu ngi waxtaan ba fi mu nekk nii daanaka 9h jot na buñ ci yokkoon ñaari waxtu rek daal di presque boucler 12 heures de temps dafa nekk lu nga xam ne donc waxtaan bi yaatu na wante pour mu efficace pour mu mën a jur véritablement ay décisions yu ñu affiné dafa laaj ñu toog ci ay kuréel yoo xam ne ay secteur lay doon ñun ci li ñu tënk am na secteur bu tudd secteur santé hygiène secteur boobu mooy toog waxtaan lépp luy wàllu santé ak hygiène am na secteur boo xam ne mooy toppatoo hydraulique assainissement secteur boobu itam dina toog li ñu waxtaanee mu gën ko approfondir am na secteur boo xam ne moom ak Senelec rek ñooy liggéey lépp luy wàllu courant branchement defaraat éclairage public ak yi ci aju secteur boobu loolu rek lay toppatoo am na secteur boo xam ne moom wàllu sécurité lay saytu secteur boobu dina wax diggante intervention wu police gendarmerie sapeur pompier ak coordination wu intervention boobu yan gan ñooy ñëw naka la ñuy ñëwee nu ñu leen di briefinge yan question de sécurité essentiellement la ñu war a jël en charge am na secteur buy def transport circulation ni ñu koy séddoo ci liggéey bi secteur sécurité ak secteur transport préfet dina ko jiite ndax ñu mën a établir assez rapidement plan de circulation wala esquisse plan de circulation wala éléments yi ci war a dugg woo acteurs yi ko war a seq ak ñoom pour ñu mën ko def dana am nag secteurs yi ci des nga xam ne ay ku ci nekk ay tâches yu ñu dénk ay yeneen service la dañ leen di boole mu nekk autre secteur ñu boole leen mu nekk bërëb boo nga xam ne dañ leen mën a lëkkale kon defoon nañu benn planning jël nañu léegi ay date yoo xam ne mooy mën a rapprocher intervention wu wala boog jataayu yenn secteurs yooyu yu demee nekk santé hygiène hydraulique assainissement ak sécurité non ak Senelec yooyu dañ leen a jukki avancer leen les après-midi des 2, 3 et 4 pour que 4 octobre pour que yi nga xam ne mooy urgent nga xam ne sax mënta xaar xëy na ñu bàyyi ba CRD door ko wax ñu mën leen a jukki tënk leen mën ko yónnee kilifa yi ndax kilifa yi mën a teel a jot ci information boobu du tere bu ñu demee CRD ak autorités supérieures yi gën a leeral li nga xam ne def nañ ko wan leen ne jukki nañu ay yenn mbir yoo xam ne am na urgence ba waxtaane ko ba nga xam ne dana war a mën a dem ci intervention yooyu li nga xam ne moom la ñu indi fii tam ci ay tontu nekk na tontu yoo xam ne chef de service yi compétent yi ci secteur yooyu ñoo ko indi defe naa ne bëri na ci ay questions yu nekkoon en suspens question yu nga xam ne xëy na amul woon lu ci leeral nañ ko ba nga xam ne leer na lu demee ne vétérinaire yi nga xam ne intervenir nañu ba ñu identifier leen mën leen a jox liggéey bi ñu war a am ci wàllu màggal gi ak taxawaay bi ñu war a am lu mel ne kaawu poste avancé médicaux yi nga xam ne war nañ leen créer mu nekk poste yu bees fi ñu war a indiwaat ravitaillement en eau te fekk xëy na amu fa woon forage yu bees yi ñu war a proposer ñu defar leen tuyaux yu bees yi nga xam ne proposé nañu ñu entretenir leen yooyu yëpp waxtaane nañ ko ñi nga xam ne ñoo yor liggéey boobu di ko saytu indi ci ay tegtal kon jàpp naa ne li ci des mooy ñaax nit ñi service bu ci nekk ak fa nga xam ne fa la war a joxale
joxale li nga xam ne moom lañ ko sas mu taxaw ci taxawaay boo xam ne dina mën a méngoo ak attentes yi ñu am ci moom. ñaan itam comité bi mu continuer li nga xam ne moo yàgg am collaboration ñu déggoo commission yi ma lim yëpp nga xam ne administration bi daf koy samp commission bu ci nekk comité organisation bi dana fa teew am ñu ko fa teewal indil ñu ay réponses ci questions yi nga xam ne dinañ ko posé. que mën nañu jàpp ne lii ñu tàmbali tey bu ñu paree dañ koy jël monsieur le gouverneur conclusion yi ni fi arrêté moom dana ko mën a jël bu ko defee bu wootee ñu examiner waat question yi nga xam ne moo ci topp ak ñun li ñu jot a def ci diggante fii ak CRD ba di ñëw parce que en escalier la liggéey màggalu Touba moo am tolluwaay boo xam ne waajtaay bi dafa war a tàmbali ci suuf di jëm ba ci kaw di dem ba ci kaw di dellusiwaat ci suuf mu am un suivi permanent en tout cas comité bi nga xam ne nekk na di liggéey du noppee du teggi tànkam ci liggéey bi li fekk yegguñu màggal gi li fekk weesuwuñu màggal gi ba nga xam ne bés yi ñu nattoon yépp ne moo war a couvrir liggéey bi yegg nañ ci. ñu remercier bu baax a baax communauté rurale bi ak son président pour accueil bi nga xam ne accueillir nañu ko fii ak li lépp ne taxawee na ko ci jàppale ñi nga xam ne ñëwoon nañ di intervenir dans le cadre de la couverture du Magal. Remercier itam comité d'organisation bi sëñ Ousmane ak ñi fi teew ñëpp yóbbante leen ay remerciements ci coordonnateur bi nga xam ne mooy sëñ Cheikh Bass yóbbante leen ay nuyoo ak ziar ak sant ci xalif général des Mourides bi nga xam ne moom màggal gi moom la ñuy rendre compte ñun ñëpp ci li nga xam ne moom la ñuy def ci liggéey bi. léegi nag xëy na bu fekkee ne sëñ bi am na xëy na kàddu yu mu ciy sànni moom président ñu mën ko sànni ñu daal di mën a yëkkati jataay bi. du ñu ko mën a daal di joxe en terme statistique ni ñu ko waxee rek mooy am na fu appui yi wala intervention yi toll woon ni nga xam ne noonu la demee woon ci màggal bi weesu am na ay lim yuñ ci def am na yoo xam ne tudd nañ ko wax par exemple 100 kilomètres électricité yi nga xam ne daan nañ ko indi wax nañu qualité fourniture courant bi wax nañu nombre de camions yi nga xam ne yitte woon nañ ko ci wàllu assainissement jot nañu daaw nombre de camions boo xam ne biñ ko saytoo xoolaat ko jàpp nañ ne ren bu ñu amee lu tolloog 50 camions mu nekk fi pendant 20 jours 50 camions yooyu liggéey bi dana mën a gën a sotti ni ñu ko bëggee dana gën a méngoog ni ñu ko bëggee. wax nañu ci wàllu statistique nombre de camions yi nga xam ne daaw ci wàllu nettoiement bi état bi indi na ko matoon na 14 liggéey fi ñeenti fan wante liggéey ba yëpp wax nañ ne 300 et quelques camions moo ko def kon wane nañ ne am na taxawaay boo xam ne comité bi moo ko am donc yooyu yëpp ay statistiques la yoo xam ne bala muy gën a mën a affiné wu bala muy gën a mën a exact commission yi daal di siéger daal di gën a jegele analyse bi bu ko defee bu ñu génnee ay notes yu gën a leer foofu lay notes yi di mën a gën a tënkoo en tout cas li ñuy jàpp mooy lépp loo xam ne daal tënk nañ ko ci besoin sukkandiku ci li ñu amoon ci màggalu daaw xool nañu la nga xam ne buñ ko ci yokkee mu defar màggal xool nañu fa nga xam ne xëy na sooxe na alors bu commission yi liggéeyee nag ba noppi ci la ñuy gën a nekk ci conditions yi pour mën leen a wax ne ci wàllu sécurité nangam lay doon ci wàllu hygiène nangam lay doon ci wàllu wu ci nekk nangam lay doon quantité yi ak nombre yi foofu lay gën a amee précision mais pour le moment jàpp leen ne amu ci benn secteur boo xam ne waxuñu ko nombre médecins yi war a ñëw condition hébergement yi ñu leen war a defal yooyu yëpp waxtaane nañ ko mais bu commission yi siégé ci lay gën a indi précision boobaa dañ mën a am statistiques yu ñu soxla yëpp. C'est les différents secteurs qui concernent la couverture du Magal de Touba. Ces secteurs vont de la sécurité, véritablement, même à la recherche d'enfants perdus, on a cherché à balayer l'ensemble des secteurs nécessaires pour une bonne couverture du Magal. Et une composante qui a apporté d'excellentes contributions qui sont basées sur les critiques, les propositions
qui ont été analysés, qui ont été retenus pendant le Magal passé. Et cela nous a amené à être conscients de l'état, par exemple, de dégradation de certaines routes, de façon cohérente, les différents besoins que nous aurons à soumettre aux autorités. Ce qui a résulté d'un partage très large qui nous a retenu de santé et d'hygiène. Le nombre de postes médicaux avancés, la façon dont les interventions doivent être cohéremment prises en charge, le budget qu'il faut allouer aux structures, aux différents hôpitaux, la spécification, par exemple, des médicaments qu'il faut allouer, n'est-ce pas, à l'hôpital Matlaboul Fawzeyni, qui est l'hôpital de référence, n'est-ce pas, le nombre de jours de gratuité qu'il faut accorder, toutes ces questions ont été abordées et des réglages vont être affinés pour rendre plus efficace cette prise en charge et cette couverture médicale. Sur le plan de l'hydraulique et de l'assainissement, nous avons également identifié un secteur qui permettra de passer en revue le besoin aujourd'hui en eau. Et pour vous donner des exemples, il est résulté de nos échanges qu'il y a un besoin de réalisation de 2 forages au niveau surtout de la zone de Diannatou, où on a senti qu'il y a un besoin d'implanter de nouveaux forages pour augmenter, n'est-ce pas, la capacité d'approvisionnement en eau de Touba. Mais nous avons également partagé sur le nombre de camions citernes à mettre en place, sur les rotations à définir, sur le comportement, n'est-ce pas, des conducteurs, sur le contrôle qu'il convient d'apporter au niveau de ces moyens et sur leur répartition au niveau de l'espace. Et nous avons également parlé de l'assainissement, du nombre de véhicules d'accomplir les vidanges des fosses septiques et des endroits où ces bouts de vidange vont être dépotés. Aujourd'hui à Mbacké, il y a l'ouverture prochaine d'une station de dépotage de bouts de vidange et nous allons voir comment répartir les différents camions qui vont intervenir au niveau de Touba pendant le Magal entre le site de Kadbalodi et le site, n'est-ce pas, de la nouvelle station de bouts de vidange. Nous avons également pensé à définir le nombre de camions en nous accordant sur une période qu'il faut combiner avec le nombre et la façon d'utiliser les rotations. En rapport avec le comité d'organisation, nous avons arrêté qu'une 50aine de camions, pendant une présence de 20 jours et une arrivée au moins 1 mois avant le Magal, pourrait nous permettre d'améliorer les conditions de traitement avec les véhicules hydrocureurs. Du point de vue de la couverture en électricité, nous avons également mis en place une commission chargée expressément d'examiner ces questions avec la Sénélec. Et cette commission nous permettra d'identifier les sites, mais également les réparations à apporter dans le réseau, les lanternes à commander, les poteaux à changer et les différentes réhabilitations. Nous avons parlé de la nécessité d'injecter dans le circuit la construction de transformateurs, de post-transformateurs, parce que cela participe d'une amélioration de la qualité, n'est-ce pas, de fourniture du courant. Au niveau de la sécurité, une commission importante, présidée par le préfet, a été également mise sur pied, qui examinera avec la gendarmerie, la police, les sapeurs-pompiers et toutes ces structures qui concourent à assurer une bonne couverture sécuritaire, à examiner donc un plan de circulation, à examiner un plan d'intervention et surtout à faire un briefing pour que l'entente puisse exister entre ces forces, mais également pour que la cohérence puisse exister entre les forces qui sont à l'interne et les forces qui viendront en renfort. Presque jumelée à cette commission de sécurité, nous avons la commission transport-circulation qui va travailler avec presque les mêmes acteurs, mais pour définir un plan de circulation cohérent, qui prenne en charge l'arrivée vers Touba et la circulation à l'intérieur de Touba. Nous allons inviter les transporteurs et les acteurs concernés par cette question pour définir véritablement la bonne circulation. Et il a été retenu au niveau de ce point d'interdire systématiquement la circulation des charrettes sur les axes routiers, mais également les Jakarta dans Touba. Là également, il faut que nous soyons précis. On est parti sur une hypothèse 0 Jakarta dans Touba pendant le Magal. Il faudrait que ça soit vraiment bien compris que les statistiques ont montré que lorsqu'on a pu contrôler l'arrivée massive des Jakarta, on a pu réduire les nombres d'accidents au niveau du Magal de Touba. Et nous allons nous y atteler pour définir véritablement un plan qui permettra
d'éviter que les Jakarta pénètrent dans Touba, mais également que les charrettes n'empruntent les mêmes axes principaux où elles ne vont constituer que des occasions d'occasionner des accidents. Les autres secteurs qui ne sont pas négligeables, mais qui peuvent être regroupés dans un même espace, on a essayé de les mettre dans une commission. C'est à ce niveau-là qu'on parlera de la couverture et du contrôle des denrées. C'est à ce niveau-là qu'on parlera de la livraison de certaines lignes pour ce qui est de la communication au niveau de la Sonatel. C'est à ce niveau-là que le secteur des eaux et forêts va encadrer l'approvisionnement en bois de chauffe. C'est également au niveau de ces secteurs-là que nous allons essayer de gérer véritablement les différents aspects, l'AMO, le contrôle des enfants qui sont égarés pendant le Magal. Et cette année, nous avons la chance peut-être de pouvoir utiliser d'une façon plus intéressante les technologies de l'information et de la communication qui nous offrent la possibilité peut-être de pouvoir même montrer ces enfants-là égarés à travers les écrans, et ça pourrait peut-être améliorer également cette couverture-là. Nous avons retenu très rapidement de réunir les commissions santé-hygiène, la commission hydraulique, la commission Sénélec, pour nous permettre de définir les mesures les plus urgentes à communiquer aux autorités, pour leur donner le temps nécessaire pour que ces dispositions puissent être prises, pour que nous ne soyons pas en retard. En attendant la tenue du CRD, qui d'ici là va recueillir les conclusions et les étapes que nous aurons franchies pour passer à une accélération en direction du Magal. En tout cas, nous avons engagé l'ensemble des services à rester mobilisés, à rester dans la dynamique de réussir plus que ce qu'on a réussi les années passées pour assurer un succès à l'édition de 2013 bis de ce Magal. Nous avons salué l'intervention et l'appui que le Conseil rural a apporté à l'organisation du Magal. La bonne collaboration qui a existé entre le comité d'organisation et les structures administratives. Et nous allons nous atteler à poursuivre dans ce cheminement pour qu'ensemble nous puissions franchir les étapes, pour qu'ensemble nous puissions en tout cas prendre en charge les préoccupations qui naîtront de l'organisation de ce Magal. Nous tiendrons au courant l'ensemble des autorités de l'évolution et nous verrons que si tout le monde s'attelle à remplir ce qui lui revient en termes de charges, en termes de tâches à accomplir, nous réussirons, Inch'Allah, le Magal. Et nous souhaitons que les prières du Khalif nous accompagnent. Et nous lui adressons également nos prières ferventes, nous lui adressons nos vœux de longévité et de santé, et nous adressons ces mêmes vœux à son porte-parole et coordinateur du Magal. Voilà les mots qu'on voulait dire pour la conclusion de ce CDD. ñu dellu si fii di am mbégte bu baax di ci ndaje mi ci kàddu comité bi ci njiitu Serigne Cheikh Bassirou Abdou Khadir. Le comité d'organisation du Grand Magal de Touba ñëwee teewoon fii ci kanamu préfet ak sous-préfet ak chef de service yëpp. ñu dellu di sant le conseil rural de Touba ci collaboration bi waaye di sant la presse locale surtout nga xam ne bu ñu commencé ba màggal gi jeex ba après màggal gi ñoo koy ànd ak ñoom puisque ñoom ñoo dëkk ñooy dalal gan yi comme ni ñu leen di dalale ci fànn gi ñu féete te xamal rek ne ñiy dellu di wax ne màggalug daaw am na ci ay secteur yu nga xamante ne am na ay acquis yu ci amoon acquis lañ ko mën a tuddee ndax jàpp nañ ne di su ci dellu ginnaaw ndax màggal gi day yokk muy wàllu ndox mi amoon nañ ci mbégte ci yëngu yi nga xamante ne ministre de l'hydraulique ak ay services am yi fi teew ci encadrement préfet bi fi nekkoon amoon nañ ko ndax forage yëpp amoon nañ at ci waxtu
wu teel ay groupe de secours yu fa ne courant bi doyoon na amuñu woon benn perturbation ci ndox mi ba ni màggal gi jàllee citerne yi ñu laajoon ak bâche yi surtout citerne yi ñëwoon na bâche yi ñëwoon na ci am nombre boo xamante ne mëneesoon na ci jàpp kon loolu dañu jàpp na acquis la boo xamante ne xëy na du wàññeeku yokk gi la ñuy séntu waaye warul wàññeeku lu demee ni assainissement aussi autovidance yi amoon nañ ci ak yokkute ñi ngi ñaan it mu yokkuwaat loolu defe nañ ne acquis la bu yokkuwut it nañ ci amaat lu tone lañ amoon mu mel ne màggal gi nag comme ni ko boroom faral di waxee di Serigne Cheikh Bass mi nga xam ne moo ko jiite di commission communication organisation màggal gi day dox day yokk kon li ñuy laaj du caagéente ne dañ ko dañu mën a laaj rek di laaj mais dañu laaj te ñëpp xam nañ ne ci besoin yi màggal gi rek moo tax ñu koy laaj ni màggal gi doxee rek kon ni lañ man di laaje ci li jëm ci màggal gi mel na it ne autorités yi fi nekk comprendre nañ loolu ndax chaque fois ñu ngi accompagner ci sunu demande yooyu am na ci yoo xamante ne sax bu ñu ko fàttee ñoo ñu koy fàttali ñoo ñu ciy orienté mu mel ni daal ci gàttal ñi ngi gërëm ñëpp ci turu comité bi ci turu Serigne Cheikh Bass di leen wax ne ubbeeku nañu comme niñ ko daan waxee ndax comité bi du dara lu sëriñ bi ay ndaw yi sëriñ bi la ñoo xam ne sëriñ bi jàpp nañ ne moo woote te bu sañoon kuy ñëw ci màggal gi ci moom ngay jaaree moo lay teeru li war ci yow moo koy defal loolu nag mënu ko am na ay ndaw yu ko defal mu sàkk comité bi jiital Serigne Cheikh Bass mu dëkk ko defal kon mu mel ne ñoom kuy wax lu jëm ci màggal gi moom nga ko war a waxal kuy jëf leen